ki ancien ño wax ancien parents ño wax té dañ ko gis motax ño wax ko xawma ci nak lu bari mais dégg na né elle était brave. Sa mam wa fi sa mama ti mami yépp wa fi la deng ba légui da bëgg am destin melni mom wa bu féké pour ma jappalé sama dëkk wa paré na pour lolu.